wér gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. aousu billahi min asaytaani rajim bismillahi rahmani rahim rabbi aousu bika min hamasaati sayatin wa aousu bika rabbi an yahduruni gannaaw bu ñu sant yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala julli ci ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam sant sunu kilifa yi mbokk yi di leen ñaanal yàgg yokk wér di nuyu ak siyaare mboolem koo xam ne yaa ngi topp cabine médicale Xelcom xéewal ci biiram réew wala ci bitim réew di amati mbégte ak kontaante bu baax a baax di ànd ak yéen seen émission bi nga xam ne nii mooy émission jotaayu xamle waaye mbokk yi xam naa tey sama émission man ak yéen du yàgg parce que benn phase test rek lay def waaye lii fi ak booba nag ko jaar ci 77 861 53 25 incha allah bi des na la mën a seetal gratuit 77 861 53 25 su boobaa ñu soxla mooy lan sa tur incha allah bi ak sant mbokk yi aimer partager aimer partager aimer partager aimer partager aimer partager mbokk seen émission jotaayu xamle mbokk tey mu bëgg a taxawaay yéen xamlente tuuti ci wàllum tabiha muy xam-xamu xel mun na jóom muy xam-xam bu yéeme bu mat a xam boo xam ne nii doomu aadama mën na caa xamee lu ne ci kaw mu maîtrise li mu wax ci kaw mu maîtrise li muy jàng mbokk yi tey dafa am lu ñuy wax ñeenti tabiha muy tabiha naar yu tabiha turaabi yu tabiha hawaay yu tabiha ma ay yu mbokk yi ñeent yi day tabiha yu am doole loola ci yoon wi ndax nit ñi man cee sukkandiku mën a xam lan mooy seen tabiha ba nga xamee itam lan mooy sa tabiha lan mooy avantage am lan mooy njëriñam lan mooy itam mooy fin ba lan nga ca mën a toppee lan nga ca mën a jariñoo mbokk yi bu ñu waxee tabiha mooy nature bi yàlla sa borom subhanahu wa taala bind ab jaamam mu war koo xam su ma ni mu war koo xam la ma ci nam mooy xam gi day gën ci moom ñàkk gaa xam parce que su ko xamee lam ko mën a jëriñ bokkut ak su ko xamul moo tax ki xam ne tabiha bi moom tabiha naar yu rek la su koy topp ci borom xam-xam yi rawatina zen bu mel ni cabine Xelcom xéewal dana gën a gindeeku ci sarax yi gën ci moom ci couleur yi gën ci moom mais yéemu ca ci xeeti ñi muy jëflanteel mbokk yi tey boo jëloon tabiha naar yu rek ki ñëw ci misaal tudd Mouhamed nga xool mu ne la 92 mais 92 mooy lan 9 ak 2 9 ak 2 lu la jox 9 10 11 boo ko wàccee 11 lay taxaw 11 nga xam ne day napp da ngay di waa sa waay kat sànn na ak 11 am nga 11 am googu mën nga ci jàpp lu bëri mais ñi ñëwaat ci nga wàcce waat ko 1 plus 1 2 la jox xam ne kon deuxième position ci ngay taxaw yow mais Mouhamed lan nu mu sant Jóob la sant Njaay la sant Mbay la sant Jaxumpa la sant Kanji la sant mbokk yi ànd ak cabine médicale Xelcom xéewal lii dama bëgg mbokk yi xam ko insha allahu rabbi ab lancement la bu ñu ci def waaye nga ne tey jël naa ci misaal ki nga xam ne biddiwam mariix la mariix ci misaal jël naa Ousseynou voilà Ousseynou laa jël Ousseynou li may jox mooy la Ousseynou 358 la ndax xaalonk googa 8 la siin gi 300 nuun gi 50 muy 358 allahu akbar 358 nga wàcc ko mu dellu mariix mais bu nekkee mariix lan mooy ak jeexantalam jox ma sant bi lan mooy ak jeexantalam yan xeeti sarax mooy sarax yi gën ci moom
yan xeet ni la war di jëflanteel ak mbokk sama ma déplacé tuuti dem ci turaabi yu mais naa yem ne fii lii dama koy junj waaye incha allah rabbi dañ leen xoolal bis yoo xam ne ni ci li ñu ànd ak yéen di ci mën a yaatal di mën a ubbi téléphone bi ngay mën a woote di indi seen contribution sant ak këram mboolem ko dañu bàyyi xel ci biir ak bitim réew fas la rek jërë ngeen jëf. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey